bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi am mbégte di leen présenté sunu daara bi ñuy amal ci njàngalem Laxdari yu ñu nekk ci bunt bu jëkk bi. Laxdari yu ñu koy wax al Axdari yu téere la bu nga xam ni bu yàgg la ci cosaan, amul benn doomu soxna wala benn doomu daara ci Sénégal bu nga xam ni door na njàngum xam-xam wala mu laxas jàngi te jàngul Laxdari yu. mu baax lool ci mu kàllafu jullit bu takk jëm ci boroomam pour jaamu ko naka la mën a def ba xam boroom, xam diineem gannaaw bi nga xamee ni togg nañ ko jëf. muy farata nag bu nga xam ni mu kàllafu jullit mu ne war na ko fannoo, war na ko taxawe xam, ndax mu mën a xam lan mooy wareefu mu kàllaf. sunu leçon bu njëkk muy sunu leçon bu njëkk ci biir Laxdari yu ngeen ñu ci mën a topp booba muy jeex ci biir daara ji. ñu topp ko ci nag ci topp firim cosaan baat ak baat ci wolof ngir yàlla ak ñi yor seen téere mën koo topp suivre ñu ko ci sunu jataay bii. soo beesee téere yaa ngi jot bismillahi rahmaani rahim, ñu koy firee bismillahi li ñuy sosee sunu wax ci tudd sunu turu boroom. arrahmaani ki yërëm bépp mbindeef ci àddina. arrahiimi ki xéewal képp ku ko soob ca alaaxira. wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayyidina ci sangu sunu muhammadin muhammad wa alihi ak i ñoñam wa saxbihi ak i saxaabaam ña àndoon ak moom wa sallama te musal ko. alhamdu mboolem xaaji cant yu ñeent yi lillaahi aji saxla ñeel yàlla rabbil aalamiina kiy boroom mbindéef yi. wasalaatu wasalaamu xéewal gu ñu lënkaleeg mucc ala sayidina yàlla bu deñ di nekk ci sangu sunu muhammadin muhammad xaatimin nabiyiina ki mottali yonent yi wa imaamil mursaliina di njiital ñi ñu yónni. loolu mooy ubbik Laxdari bi ci gannaaw julli tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ñëw nag ci li war mu kàllaf. awalu maa yajibu njaal benn li njëkk a war mu kàllaf tasxiixu imaanihi mu wéral ngëmam. tumma maarifatu topp mu xam maa yuslixu lay yéwénal bihi ca ngëm ga farda aynihi faratay jëmmam. ka axkaami salaati ni ki àtte julli wa tahaarati ak àtte laab wa siyaami ak àtte koor. li njëkk a war mu kàllaf mooy mu xam lan moo ko war ci àtte diine yi tegu ci moom, mu sàmmonteeg moom
ñu koy wax fardu ayni muy devoir individuel, farata bu nga xam ni kenn du la ko gàddul yow jullit yaa koy gàddul sa bopp, du sëriñ du bàyyi du kenn ku la mën a gàddul sa farata boobu mooy fardul ayn. nga xam ahkaami salaat julleeg àtte ya, farata ya, sunna ya, ngëneel ya, la koy yàq la koy defar te dinañ ci delsi. wa tahaarati nga xam mbiri laab te foofu la téere bi yam, wa siyaami indiwu ko waaye nga xam ko boo ci continuer ubbi daara yow mu kàllafu jullit di ci xam, boo jàngee continuer sunu daara yi ñuy amal di nga mën a topp téere bi ba mu jeex xam ci la cay farata yépp. kon tomb bi njëkk a war mu kàllaf mooy mu xam. suñ ko doon yaatal dañ naan yàlla suñu borom subhanahu wa taala li mu njëkk a wax yonent bi mooy iqra, waaye comme que yaatal gi temps bi duñu ko may, ñu ñëw rek ci baat ak baat, bu ko defee yow mi koy topp nga daldi mën a xam lan moo la ci war. yaa ngi tegoon sa baaraam ci wasiyaami ak koor. wajibu war na alayhi ci mukallaf an yuxaafida mu wattu ala ududillahi ci daytalu yàlla yi, ci fi ko yàlla yamloo, frontière yàlla yi. wa yaqifa mu yam taxaw inda amrihi ci jëfe ndigali yàlla, wa nahyihi ak fas yéene bàyyi ya mu tere. wa yatuuba mu tuub, muy tuub ilallaahi jëm fa yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga, xabla ay yasqata jëkk muy daata màggat, lañ koy wax màgget ndax buñ ko yaatuloon yonent bi nee na ngeen sàmm seen wér bala ngeen feebar, seen ndaw bala ngeen màgget, seen am bala ngeen a ñàkk. nit ki dafa war toppatoo ndawam jox ko yàlla balaa màggata ñëw. alayhi ci moom. léegi nag wa shuruutu tawbati sharti tuub, comme que dafa la waxoon wa yatuuba ilallah, mu lay wax nag lan mooy sharti tuub. wa shuruutu tawbati sharti tuub, a naddamu mooy réccu, ala ma faata ca la mu jëfoon lu bon ca la wees. wa niyatu mu yéene ala yahuuda bu dellu til ila zanbin jëm ci def bàkkaar bu mel ne ba mu defoon. fii ma baqiya ci lal des na min umrihi ci dundam. da nga daan def safaan di def ci bàkkaar ba tuub ni dootuma ko def, parce que yéene la defoon la li des sa dund dootoo ko fi def. wa ay yatruka mu bàyyi almaxsiyata mooy fi saatiha fa saasa ci teew ji teewli. bu daan def na ko sa dul noonu mu bàyyi ko ca teew te tuub dellu ca yàlla. in kaana jëm nekkoon na mutalabisan di làmboo bihaa ci def lu bon. wala yaxilu daganul lahu ñeel mukallaf bi ay yuaxira muy yeexe tawbata tuub. daganul ci mukallaf mu ni man damay tuub jox ko ab ni su ma nekkee mag, su ma nekkee paa, su ma nekkee nee na bàkkaar daal du yees, tuubam du yees, foo ko fi defee rek tuubal jéggul sa borom. moo tax daganul ay yuaxira muy yeexe tawbata tuub. te wala yaqulu du wax sax naan damay nekk ci li ma de nekk rek ci safaan bi ma nekk xataa yahdiyani laaw ba yàlla fekk mu ci jubal ma ci. fa innahu luy mbir tey mbir kiy wax loolu min alaamaati saqaa i bokk na ci màndargay texee di ni nit ku narta texe moo naan damay nekk ci li ma nekk ci mbon gi, ci bàkkaar bi, ci bañ a tuub ba yàlla rek fekk ma ci jële ma ci. nee na min alaamaati shaqa bokk ci màndargay texee di wala xislaani
ak gecca wa tamsul basirati ak damm gis maanaam ku gàtt gis-gis tamsul basira mooy ku amul gis ndax yàlla nee na dina baale bàkkaar yépp ba mu des ki ko bokkaale kon nag profitool ci sa ndaw bu dee ndaw nga tuub bu dee mag nga tamit te tuubagoo nga dellu tuub nee na wa yajibu war na alayhi ci mukallaf xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam lu mu mën minal fahshaa yi ci lu ñaaw wax ju ñaaw wa kalaamil qabiixi ak wax ju bon saaga wa aymaani talaaqi ak ngiñal passé yooyu yëpp mukallaf bi da koy passé nag ngir aymaanu talaaq amagul jabar waaye am na jabar waaye muy waat ci lu nga xam ni ñëwagul ndey su ma amee jabar su ma def billaay dinaa ko fase wa aymaani talaaqi ak ngiñal passé wantihaaril muslimi ak di wax di gëdd jullit wa ihaanatihi ak doyadal ko waaw doyadal ko ihaanati doyadal jullit maam jeexal ko takk ci wàllu xaste ci wàllu jëw nga jeex ca takk def lu bon ba jeex ca takk desaloo ca dara waaw da ngay dégg ku ni dama day ñaaw làmmiñ maa ko gën a ñaaw làmmiñ maanaam intihaa jeexalte ci takk intihaaril muslim gëdd jundit doyadal ko ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak saaga ko bu ci ne nag ànd na soo ko seetee ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye comme que jotaan moo ñu ko dul may duñu ko indi yëpp wa taxwiifihi ak ragalloo ko tiital ko fii xayri xaq sharciyin ci lu ko sariya terewul maanaam nga tiital ko ci lu ko sariya terewul day nga gis ku la wax lu nga xam ni boo ko nee foo ko teg du la mën a indil ni la sariya mooy nàngam moo ko wax wala ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alquran wax ji fu mu jógee kasaawa kasaa rek lay doon moo tax lépp lu nit di wax jullit wala boroom xam-xam suñ ko laajee deltuwaayam dalilam tegtalam fan la ko jëlee bu mu ko jëlee ci foog naa ak defe naa da cay teg baaraam xam ni la mu ca wax loolu la ci yàlla wax loolu la ci yonent bi wax loolu la ci ijmaa wax waaye ji war na alay ci mukallaf ba tey xifsu basarihi mu wattu gisam minan nasari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam lu mu mën a doon na wala yaxilu daganu lahu ñeel mukallaf an yanzura muy xool ila muslimin jëme ci jullit bi nazratin ci xool tuusihi bu koy lor ñu ni ba faaw mu ni waa illaa an yakuna ndere boo dafa nekk faasixan di faasix fa yajibu dina war hijraanuhu tongoog faasix bi kuy faasix mooy ki nga xam ni su toogee doo dégg ci moom tegtal suy wax doo dégg ci moom yiwu yàlla suy wax doo dégg ci moom loo dolli ko ci moom ci xeeti xam-xam waaye faasix bi mooy ku nga xam ni fondement jëw la ak su doon man ak yàq ak xaste ak yaare yu nga xam ni amul bopp amul genn moo tax faasix kenn du toogaale ak moom jullitu mukallaf su toogee war nañoo jël ci moom xam-xam ilaan yakuna ndere boo dafa nekk faasixan ji faasix fa yajibu dina war a hijraanahu tongoog moom way ji war na alayhi ci mukallaf hifsu jamihi jawaarihi mu wattu mbooleemi cëram mastataa lu mu ca mën wa an yuhibba suy bëgg lillaahi na yàlla na bëgg ga na ko yàlla lal wa yubghida
suy bañ wala muy mer ci nit muy mere nit la mu koy meree na yàlla tax wa yardaa suy ngërëm la na yàlla tax bareetut nag koo gërëm rek daf laa jox xaas wala nga wuti luyee ji ku la mën a gërëmal nga luyee nit ni ko waxal ma ci di donte xamu ko sax wa yubxida suy bañ lahu na yàlla tax maam li nit kiy def na naq nay lu yàlla tere nga bañ ko ca loola wa ya'muru muy digle moom mukallaf bi fu mu fi doon fu ñu xoolee waxam bil maaruufi ci njekk ak yiw wa yanha muy tere anil munkari ci lépp lu ñu bañ lépp lu ñu sib mukallaf bi war na koo sib war na koo bañ kon sunu première partie ci Laxdari wi fii lañ koy yemale ki nekkoon ci soppi arab bi ci wolof wala tekki arab bi ci wolof mooy seen xarit seen Abdou Guèye Njar Meew ñi ngi leen di jox daje ci beneen leçon ñaareel bi fi amaanillah wasalaamu aleykum wa